du Alaaji Suluk Njaay Suluk. da nga xam kii yow. waaw kam naa ko sum karit la Alaaji Suluk Njaay. waa Alaaji Suluk lan moo keew ba nga ànd ak policier bi loo defati. du suluxu de danga jaawale. waa kii lu ko dal mu naan dangaa jaawal dem leen nokk de. xool ko bu ma la koolee sa verre yi nga sol laa xam ne am na loo defati ko sàcc. monsieur la police kii kan la sàcc laa la def dafa sàcc daw wala. kii fu mu jëm yow. booy Kara Touba na nga def namoon naa la kaa amati na de kaa bu mu la bu waxee sax doomu gëm li ma gis tey. cey Pulo yow information bu ne yaa koy njëkk a yëg lan moo xewati. Alaaji Suluk Njaay la police boo ko fekk ci kaw tali bi muy fen di yelwaan ñu daxit di ko jàpp ko. yalwaan nag Suluxu de yàgg naa xam bëgg xaalisam nag mais mosuma xalaat yalwaan ci moom. yemul foofu de ay noir fii may raay bànn la sol di gumbalu muy wax muy làmbatu te mu ngi gis ak mu du fen. ah bon non pas Suluxu mooy triant dëgg. may wax mu naan dëkkul bu naan policier yi dëkkul Sénégal moom Burundi Bujumbura la jóge kaaral mu ñëw woo téléphone sax tooñaale ko fàttali ko fen yi mu fen fii. allo Pulo yow loo may doyee sa xaalis dinaa la ko fay teeyal. Alaaji Suluk doyewuma la xaalis doo teey bu la nit woowee doo teey bu wax la lu mu lay doy. waaw waxal loo may doyee. balaa may wax kay damay laaj ba ngam Alaaji Suluk Njaay matricule boobu noonu laay waxal wala Bujumbura jéey gijing tur boobu ba nga coki foofu. Pulo bu fekkee affaire ñàkk fayda yi nga may doyee naa la coupé de dama lay coupé léegi. déedéet bul coupé ñëwal mu may la war ak suukar nga ataay. ma ñëw ah. waaw ñëwal gumba bi laa wax bu ñëw de waxuma Alaaji Suluk buy kool noonu di tiri àndaas gumba bi laa wax ni ñëw ak weer yi di wax sarang ngir yàlla. xam laajuma la.